daan yónnee fii di dimbalee mënatuñ ko ba lañ daan yónnee wàññeeku na te soxla nañu sax ñun ñu dimbali leen en retour. ci Afrique yi itam ngeen gis ne fu ci bari yëf yaa ngay tàkk yëf yaa ngay bax diggante pouvoir ak opposition instabilité ñëpp di ko xalaat. Sénégal yàlla may ñu waxtaan ci dal ci njekk ci ormalante ba xam li ñu d'accord fas ko teg li ñu d'accordul ñu fas ko teg li nga xam ni jar naa xóotal ñu continuer di ko waxtaane loolu la waxtaan wi jur ci suñu diggante ak président de la République bi loolu amee nag ñii ne ma comme loolu pare na li ngeen d'accord xam nga ko li ngeen d'accordul xam nga ko li nga xam ni da ngeen koy xóotal xam nga ko dellul ber sa yoon nekk ci opposition bi même bu fekkente ne dañu koy renforcer par le fameux statut de l'opposition et de son chef ñi ci des ne ma diggante seetaan ak tàbbal sa loxo comme da ngaa jóg pour defar bu dee sax tuuti lu toll ni tarfatal ay ni ngay contribuer pour mu gën a jag jaadu na ci fii réew mi toll nga tàbbal sa loxo xalaat boobu nag moom laa jëfe moo jur lii ngeen dégg di ñaan suñu boroom mu jàppale Sénégal pour que li ñu ciy séentu ci redressement li ñu ciy séentu ci ndam suñu boroom defal ñu ko ñu bàyyi xel rekk ne vraiment Sénégal ñépp a ci war a dugal seen loxo ñuy sant bu baax di gërëm suñu kilifa diine yi ci seeni ñaan ak seeni soññ jëme ci ñun jamono bu nekk pour ñu dox luy dalal Sénégal di gën a yaatal jàmm ji ndax ci kaw jàmm ak ci kaw dal ci la leneen looy def muy jaamu yàlla muy liggéey mën a am te réew yi amul jàmm daluñu ñu dugal suñu loxo ci waxtaan ak ñoom ci jàppale leen ndax sous-région bi ñun ñoo ko bokk dafa am benn proverbe burkinabé bu ne bu sa sikkimu ki nga dendal dee lakk tooyalal sa bos bala moo lakk moom it bala moo jàpp donc vraiment contexte boobu moo waral lii nga xam ne lii moom la ñu décidé ci Sénégal di ñaan nag ñëpp jàpp ci classe politique bi rek yeneen citoyens yëpp buñ bankee seen loxo di leen seetaan pour ne nañu génn réew mi ci situation bi du sotti ñëpp ci war a dugal seen loxo classe politique bi am na responsabilité génne ay xalaat wane yoon wane direction ne lii kat bu ñu ko defee fii économie bi toll ñu naan croissance bi moins 0,7% la mais bu nawet bi baaxee xëy na mu doon 1% wala 2% te demoon nañu bay seen 7% te lii saafara problème yi dëgg mooy croissance à 2 chiffres romb 10% loolu dafa laaj képp ku nekk dugal ci sa loxo sacrifice yi nag c'est vrai metti na yëg naa jàmbat yi yëg naa militant yi kontaanul yëg naa yenn responsable yi ma doon wax bu ko def wante dama leen di laaj xale soldat bi nga xam ni 20 ans la am président de la République sañ koo yóbbu ci xare mu fay dem te xam ni mën na faa ñàkk bakkanam li ko tax a def mooy devoir au service de son pays policier bi ñu yebal mu am 20 ans takkagul jabar wala mu ngi soog a takk jabar dugg ci buntu àddina ñu ne ko gang yu dangereux yi ak grand banditisme bi ak drogue bi demal xeex ak ñoom seet fu ñu nekk nga luqar ci leen mu xam ni bu ca demee mën naa ñàkk bakkanam lu ko tax a def devoir vis-à-vis de sa nation waaw ki yàlla jagleel nag mu am capacité nekk leader politique war a sant ñooñu ñu def loolu ñàkk ci seen bakkan moom bu fekkente ne benn risque rek lay jël mooy ñu naan carrière politique am dana nef nii dana xajam dana nangam sëñ bi loolu wax dëgg yàlla yomb naa muñ nag te comme dañ maa tàgge ay tàgge yu bari ci politique te ba léegi may dund jàpp naa ni loolu duma ci bàyyi xel maa ngi leen di sant di leen gërëm